سما نحو السماء مترنما لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان. gëm sëñ Tuubaa ak bëgg sëñ Tuubaa ak wormal ko lu ñu am jox nañ ko sëñ Tuubaa lu ñu baax la rek jox nañ ko sëñ Tuubaa te xoolal bu doon jamono jii la fi sëñ bi nekk dana bari portable iPhone lool ku bari iPhone lay doon ndax lu xoy-xoy mag ñi dara nga fam yot sëñ Tuubaa luñ jàpp ne mën naa jëriñ ni rek te kat yara zuxrafa dunya bi ayni sahadatin moom bët yi muy gisee gànjarug adduna gi maanaam bët yu nu wëlbati la bëti dëddu bëti xeebeel ak ñàkkal solo moo tax joxe gi day woyof ci moom lu ñëw teg da koy jal noonee te mag ñi koy joxe it xam nañ ne doyewu ko dara ñoom xamal nañ seen bopp ne doyewu ko dara Cheikh Rafal doxe na fii ba gànnaar si ma si sa doxe ndongo doxe fii ba gànnaar keebay am ab junni keebay am ab téeméer karab ba mu jëlee junni ba téye téeméer bi dane junni bii dërëm ab ma siise bi lay seres maanaam dërëm bi moo fi tax a ñëw junni bi moom la junni bi seres fu nuy jëleeti koo xam ne xàmmeewul junneeg dërëm xàmmeewul junneeg dërëm mag ñi noonu lañ meloon buñ masaa jëm ci moom lu ñu am daanaka dañuy faraasu sax duñ bàyyi dara sëriñ Mor Siise sa maam mas naa jóg jëm ci moom amul dara lu mu ko war a mën a ziyaara lu mu yor du xaalis du dara mu lampoosam amul lu dul seen saatu soo xam ne ci lay sete ay xalimam booba saatu mooy sot xalima mu ŋàbbu saatu sa di ko jox ko sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waaye xoolal saatu sa nam ko xeebe woon xeeb gi mu ko xeeboon waaye yëg gi mu yëg ne mënta ñàkk a jox sëriñ Tuubaa waaye xoolal la ko ci sëriñ Tuubaa fàggul sëñ bi da ko ne dog naa ci sa diggante ak seytaane dog saatu si dog naa ci sa diggante ak seytaane nga xam ne tàqale ya ak seytaane te seytaane kat génn ci làmbam yombut de sëñ bi nee na du tekki ngembam du bàyyi léewtoo te saa yoo ko daanee ba toog ci kollam boo ko bàyyee bul jàpp nga day daw day defar waat jëm si waat ci yow wa kullu ma sayartoo sari'a qaama ilayka bil azar sari'a saa yoo ko daanee mu jóg songaat la sëñ Tuubaa ne ko seytaan duut la song yow duut la song mukk dagg naa sa diggante ak seytaane moo tax allamani llahu taala kayda wala si waaya daahu wa mayda sëñ Tuubaa nee na seytaan yi tax ma mucc te man cee musle sunu borom bi ko sàkk moo ma xamal ay pexeem moo ma wan ndëgg sërëxam yëpp ak fiiram yëpp fiiri tàcc ya ak fiiri ndëgg jël ya ma xam ni muy def ak góor ñi loolu moo tax ma të ko sunu borom dàkkul ma ko ba dara mënul ma ko nee na jeewal laa jëkk ne rénku mag moom muy xawi ko ba de pëccët daw xilu bakkanam ne ma génn naa ci yow tubaab yi kay ñoo des ci yow ak seeni mbir waaye man moom génn naa ci yow mooy ayasamini llahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yawali mu ko kon noo ngi dëgmal noo ngi ci weer wu tedd wu sëñ Tuubaa fonkoon woo xam ne bu daan ñëw day defar lu kër gi mel ni kuy ganale ganuk zahir defar lu fépp waaye su masaa ñëw bari na ku gis sëñ Tuubaa ci weeru koor la ko gis bari na lool ku gis sëñ Tuubaa ci weeru koor la ko gis ndax su masaa ñëw daan yomb a gis moom sëñ bi day gën a génn gën a jege nit ñi buñ masaa toll ci waxtu wi itam lay gën a soññ nit ñi fukki fan yu mujj yi di leen xamal ne ci la ñuy natt laylatul qadri yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa ko daal li i'tikaaf tëju di jaamu yàlla ngir ñu gën a wàññi soxlay adduna yi te gën a yokk seenu jaamu yàlla di gën di teel a jóg te moytu mbëstën mi ak mbiddanti mi te naa mbëstën lañ koy wax de waaw xam naa xëdd moom tasaxaru fa inna fi saxuri baraka waaw inna allaha wa malaikatuhu yusalluna ala almutasaxirin yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàllaa ki malaakaam dañuy julli ci ñuy xadd yonent bi nee na na ngeen di xadd barkeeng ci waaye gars yi dañoo lànk dañuy bàyyi ba 1h 2h ñu lekk ba suur jaaxaan way jëm suba bu ko defee yiw bu bari la ñuy ñàkk
te xadd dañoo bëgg nga yeexal ko ba tuuti des sa digganteeg jàpp nga xam ne boo xaje rek dal di jàpp loolu la ñu bëggoon waaw. dama bëgg ñu ñëw neexal ko rek ngir jëmmi sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra nu ñëw neexal ko rek kenn ku ne làmb sa jiba rek loo ci daj jërta xeeb nga jox ko àddee ngir jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dari li muy wax daa neex te ku yorut dara war a làmb sa jiba yëkkati ko jébbal ko sëriñ Tuubaa noo ngi jéggalu na ngir jëmmi yàlla ji waaye ku ko def ñoo ngi màjjal ci bis bi sun borom kawel sañ yort sa alali àdduna desu ordonnance bañ cee génn ci barkeb Ahmadou Bamba waaye barkeb Serigne Mor Cissé mi ñuy màggal tey noo ngi koy damaan te di ko dagaan mënu ko waxal boppam waaye da koo jar ngeen jéggal nu jërë ngeen jëf dañ ci am ndigal nag moo tax ñu di ko def. boo gisee koor nit ñi di ñàkk nelaw yi guddi xam nga lu ko waral la gis nga boo sellee ci bëccëg amoo ay bakkaar doo gëmmentu bu guddee bari waa na ku mënta jaamu yàlla guddi bakkaar yi bëccëg rek moo ko waral boo reggee bëccëg doo mën a jaamu yàlla guddi bari waa na koo xam ne saa yu guddee nelaw dong lay man yaram wi léppay ànd gantu fekk reggaa yu bëccëg baa ko waral dafa bokk ci bawaay yi nga xam ne ñoo lay dimbali ci xiyaamu layli maanaam ñàkk ay bakkaar ci bëccëg bi ak ñàkk rek koor nag ginnaaw doo tala def bakkaar doo tala lekk loolu mooy waral su guddi gi jotee man ngaa foog fanaane jaamu yàlla waaye foog googu nag maal asaf ñàkk gëmmentu googu lu bari ci nit ñi xam nga ci liñ koy dépassé ay série télévision ak ay YouTube ak ay Facebook ak ay partagé WhatsApp ak ay larax ak daanaka ba 1 heure 2 heures jot ñu réer tëdd ne xëndëng bëccëg bi war na sàkku tuyaaba lépp bëccëg bi dañ koy yendoo nelaw ah man de wax dëgg yàlla jaamu yàlla gu nelaw di sakkanal la xawma ko jaamu yàlla goo xam ne nelaw da koy sakkanal loolu de xawma ko moo tax dañ leen farlu te gën a góorgóorlu te xam ne sëñ Tuubaa noonu la ko daan defee noo ngi sant nag suñu borom bu baax di julliwaat ci rasulullahi alayhi salaatu wasalaam di jërëjëfal sëriñ Tuubaa sëriñ Moor ñu di la sant bu baax yow itam ngay ku baax ku fonk wëlëre ba ñu amantee ba nëgë nii waxtu wu nekk rek jokkoo bi mës sa dagg benn yoon kóllëre gi it mës sa dagg benn yoon lépp lu ñu yëngu danañ la ca séen saa yu bis bi ñëwee nga wax ñu ko ñu ñëw ànd kook yow loolu kóllëre la yàlla na ko yàlla sàmm te jàppal ñu ko taxawaay bii nga am fii itam di jàngale alquran di jàngale xam-xam di taxaw ndaw ñi di leen dimbale ngir yàlla loolu it yàlla gis na ko yàlla na ko yàlla def xam nga Mouhamadou Lamine Cissé mala ca Madiana dafa am ko mas a wax jenn wax ne ko sëñ Saliou daa waran di tomb ni sëñ Tuba daan def daa waran di tomb maanaam sëñ bi daan def ñetti tomb nii def ci jàngale ci tomb yi ba mu ko waxee Mouhamadou Lamine Cissé nee na ma ne ko ah yow de kon da ngaa réer waaye sëñ Saliou ngi tomb de mu ne ko mu ne ko sëñ Saliou ngi tomb ndax man mii toog ci tombam laa bokk waaye yow mii toog ci ay tombam nga bokk waaw xam nga tombin wee wuute sëñ bi lam daan tomb ci suuf di ko wax aw nit sëñ Saliou moom da koo ñëw tomb ko ci xol def ko ci nit kenn ko ne mu san la fi barab ndax loolu la jamonoom laaj moom jamonoom loolu la laaj waaw jamonoom lam la laaj kon nag tomb yooyu fuñ mën a nekk rek ay lamp la ñuy doon yuy dimbalee ak a leeral bu ko defee lay taw feexi nit ñi nag mooy ñu gën leen a fonk gën leen a toppatoo gën leen a taxaw ndax léeg-léeg nga jege nit lool jege koo xam ne duutoo ca mën a jariñu ndax woyof ga ak nooy ga mën naa waral miineel te miineel yebeel te loo yëpp ñàkk nga caa jariñu loo xamul baytin ba doo ko fonk ku sës rëkk ak deex du xam ak ndox te loo réere xaq xam sa bental ko dey gis nga boo seeg deex dëgg man ngaa dem ba dootoo xam xaqi ndox te ndox nag ma nga fam ne woon loo ko yab boo dee sadaax ci biir ko xam day mooy ndox de si Moussa ko waxoon na ko dof bi yeewul ndox moom lewet na ca kaw te wex ca biiram kon noo ngi jégalu bu baax di leen sant di leen jaajëfal di ñaan suñu borom defal nu tawfeex te teewee nu ko diwen sëriñ Xaadim Touré nu ngi lay ziar bu baax sunu xaritu bopp sunu wëlëre doon royuwaay ci képp ko tollool royuwaay nga loolu mënu ma ko ñàkk a wax sëñ Mor sëñ Xaadim yi ku baax la képp ku mbokkal sëñ Touba dana la jox ab cër ba nga mujj am kers ku mbokkal sëñ Touba rek fu ngeen daje dana la jox ab cër ba nga mujj am kers waaw mu ngoog dégg nga ne maa ci raw
sëñ Xaadim fonk kilifteef dafa mel ni day yeesalaat yoon wi ci ndaw yi seexi murit yi ndax ceex gi nag léegi ak réeréy loo gis sa bopp ak lépp dañuy tabbi kenn ku nekk jàpp na yow rek rek te fekk say moroom ngay gàll sëñ bee defee noonu loolu moo wax naa ko barki démb bi coow yi amee ci diggante ñaari buntu kër yi ma ne leen ku jàpp ne yow rek yaa lekk say moroom ngay gàll waaw say moroom ngay gàll toog ne sëñ Bamba lim def fii defalu ko kenn nangam déedéet gaa yaa ngay gàll yaa ko yëgut wallaay yaa ko yëgut gaa yaa ngay gàll ña ngay gàll de daam ku am ci moom dara dootoo ñëwee ku yàlla sakk ku yàlla bind bu ko defee nag boole suñ lépp nag ak fonkante ak joxante cër ak yëg warmaalante loolu dafa am solo te moom mi da ca nekk noo ngi lay ñaanal suñu borom guddal sa fan tibéral say cër dolli say xéewal ci barki Xaadimu Rasuul wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ Fallou Bousso teew na fi sëriñ Abdoul Ahad Cissé teew na fi sëriñ Abdoul Khader Cissé teew na fi sëriñ Cheikh Cissé Daara teew na fi sëriñ Makhtar Dramé teew na fi délégation waa Xelkom ci njiital sëriñ Yéeri Jaxate ak sëriñ Abdoulahi Ndiaye ñoom it teew nañu fi bokk na ñi teew ci bis bi sëriñ Malick Cissé sëriñ Assane Niang ak sëriñ Moustapha Mar ak mboolem daaray gox bi yépp moo xam yi nekkee Daaru Saw Caaween ak mboolem gox yi ko wër yépp ñoom it sëriñ bi ñi ngi leen sant di leen gërëm ci seen teewaay sëriñ Daouda Sarr teew na fi ak sëriñ Naar Sëy soxna Ami Cissé mu mag ak soxna Oumy Cissé mu ndaw ak mboolem soxna yi ñoom ñépp sëriñ bi sant na leen bu baax gërëm na leen soxna Tahiratu ak mboolem ñi mu àndal ñoom ñépp itam kenn desut waa daayira Caaween Ndikku ak waa daayira Daaru Saw ak mboolem daayira yi féete fi ci gox bi yépp ñoom ñépp kenn desut kon su ko defee rek suñu diggante ak ndogu ay minutes moo ci des te dañoo bëgg balaa ñuy ndogu sëñ Ahmadou ngi may wax 6 xam naa 6 minutes jàpp 5 soxna Anta Cissé ak soxna Awa Ndiaye ñoom it teew nañ fi kon sëñ Xaadim ñu bàyyi la kàdduy jant yi ak soxna Ñaana Cissé moom it teew na fi kon ñu bàyyi kàddu gi sëñ Xaadim Touré kennal sëñ Touba di bu noppee ñu jox sëñ Cheikh Cissé ak Baye Mass balaa ñuy ndogu soxna Bousso Cissé moom it teew na fi ñuy rafetlu bu baax baax seen teewaay ak mboolem soxna yi yëpp. aasbillahi bismillahi inna waliyallah mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw bu ñu leen nuyoo siyaar leen rek ñu njëkkante ak waxtu wi ngir xam nañ ni ñi sant Cissé ak Samb fi mu ne lu dul tarmos yi xoolu na ko gannaaw bu ñu leen nuyoo ci turu sunu kilifa gi toog di Serigne Mor Cissé moom Serigne Saliou ibnu Serigne Ibrahima Cissé ibnu Serigne Mor Cissé mu mag gannaaw bi ñu ñaanal Serigne Mountakha ak mboolem yoonu murid yépp sëñ Mor niñ ko waxee léegi rek sëñ Ibrahima Cissé sëñ Mor Cissé mu mag moom Serigne Touba bis bi it mu woote ko ci ndigalul Serigne Cheikh mi nga xam ni mooy fi toogaayu Serigne Saliou niñ ko waxee léegi bi ñu def direct ci rajo bi mooy kilifa goo xam ni dafa am kilifa te li gën a yéeme mooy kilifa goo am kilifa te moom ko am kilifa la ndax ba sëñ Mor Cissé doone maamam doyoon na sëkk ci moom waaye sëñ Ibrahima Cissé jël ko jox ko Serigne Saliou tërbiye ko jàngal ko dëral ko fii mu fi dox doxinu Serigne Saliou di fi waxinu Serigne Saliou loolu it moo tax mboolem ñi ko topp ñëpp ak ñi ko jàppe ko loolu kon sëñ Ahmadou Waké jërëjëf sant nañ la bu baax ci turu sëñ Mor loolu it di taxawaayu Serigne Mor ci digganteem ak Serigne Saliou mu nekk fii ci Touba Thiawéne nekk fi ak kilifa yi fi nekkal yëpp ci nekkin wu rafet di doxin wa nga xam ne moom la maamam ju tedd ji daa dox way juróom wu tedd wa daa ko doxee ba tax tey ji woote bu mel nii mu mel ci digganteem ak ñëpp te mboolem xam naa juyoo moom ci cérémonie waaye mboolem kilifa yi xudu yëpp dañ ko daan teewee cérémonie bi ànd ko moom ba mu jeex ren nag ñu dàkkoon ko def ko ci takkusaan gi xam naa gannaaw tamit ragal naa kilifa yi bari danañ ñëw ngir lim seq ak kilifa yi seq ko ak taalibe yi
mooy li maamam nekke woon ak taalibe ci keppaaru Serigne Touba. kon Serigne Mor mi ngi sant mboolem waa gox bi yëpp rawat na soxna yi nekk ci waañ wi ak góor ñi ak donga yi nga xam ñoo ne ci kër gi mu di leen jàngal te di leen terbiye waaye kilifa yi mu dëkkal ci koñ bi tàmbalee ko Serigne Mass Faye ak Baye Assane ak mboolem kilifa yi ci quartier bi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwul kenn ndax kenn ku ci nekk yaa ngi noote këram gi ngir jëmmi Serigne Touba ak Serigne Saliou kenn ku ci nekk lu Serigne Mor nekk rek nga nekk ca muy Xelkom muy Laylatul Qadr gi muy lépp lu Serigne Mor woote. kon Serigne Mor mi ngi sant ñëpp di sant takk der yi nga xam ni seen kilifa leen fi yebal ñoom ñu ñëw fi ngir ànd ak moom te ku wax mbooloo wax sécurité te sécurité mooy tax xel a dal mooy tax ku tëdd mën a nelaw kon ñoom it sëñ baa ngi leen di ñaanal suñu borom doon leen ay garab dafa leen tawfeex di sant it mboolem mbokkam yi nga xam ne teew nañu fi te jóge ci biir dëkk bi ak njaareem ak fu ñu mën a jóge ak mboolem kilifa yi mu feggool yëpp rek ku ne xam na ni waxtu yi moo xat ba tax na li ñu bëgg a leeral lépp njort naan du fi xaj di sant it presse bi yëpp ñi fi nekk teew fi yore caméra bi waaye sëñ Modou Mbaye Ndiaye ci turam mu jaar ci Zik FM ak mboolem ñu ngi ko seqal ñëpp di sant soxna yi góor ak jigéen mag ak ndaw Serigne Mor mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp kenn ku ci nekk na nga xam ni foo mën a nekk rek jëf ji nga jëf ci bis bi yëpp sëñ Mor yëg na ko rëy na ci moom kenn ku nekk it sant gi mu lay sant Sëñ Tuubaa rek la koy seereel kum tudd ak kum tuddul ku ne na nga xam ni gis na la ci xelam gis na la ci xolam te mi ngi lay ñaanal ñaan goo xam ne ci sëñ Saliou li koy tibbee mu jaar ci waajuram mu tedd wa ñëw ci waajuram mu tedd wa agsi ci mboolem koo xam ni teew nga fi yëpp waaw di sant ñi fi teew di Xelkom Maté di kuréel gu am solo ñoom it bu ñu nee Xelkom ku ne xam na ni waa kër sëñ Saliou moom la ñu doon kon bu nga ñëwee ci sëñ Mor mu njabootu sëriñ Saliou taxawaay sëñ Saliou mooy bi leen sat leen ñaanal di ñaan seen liggéey bi ci borom yokk ko bu baax sëñ bi daal mi ngi sant ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw bokkam yeeg ñëpp bàyyiwul kenn ñoo ngi tuub rek ci kaddu yi lu ci des rek ñu xam ne xataay waxtu wi moo tax waaye sëñ Mor sëñ moom ay kaddoom jot na ci kenn ku ci nekk ñu tudd saw tur sant la wax li ngeen jëflante ndax bis bi mbokk yeeg ñëpp kenn ku ci nekk sa teraanga ñëw na sa xel ñëw na sa xam-xam ñëw na su doole ñëw na bàyyi nga siit yëpp ñu ànd ko ak moom kon mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. ok jërëjëf Serigne Khadim Touré kenn Serigne Touba kon ñu jël kàddu gi jox ko Baye Mass Faye ko defee bu noppee ñu jox Serigne Cheikh Cissé ñu mën a yeewiku nag ñenn ñi nga xam ni ay kilifa lañ te ñëwoon ci bés bi ñëpp ko defee Serigne bi ñaan nu daal di xéewlu bu ñu xéewloo ba noppi nag di des ci guddi gi dañ koy màggal laylatul xadar gi ba bët set kon Baye Mass bisimilah. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall barkeb Sidi Ibrahima bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki dëkkandoo yi ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñaanal Serigne Mountakha ibnu Serigne Bassirou sun borom guddal aw fanam wéral cëram ba lim bëgg a liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul nu ànd ko moom noonu la ñuy ñaanale it Cheikh Modou Mbend Fall Moustapha Fall moom Cheikh Modou Mbend sun borom guddal fanam wéral cëram lu mu bëgg a liggéey rek sun borom dëbb ko kàttan gum ko mën a àggaleeg murit Serigne Touba yi noo ngi siyaar ku fi teew góor jigéen mag ak ndaw am mbégte ak kontaante tey tatagal ki woote di ko sargal ngir jëmmam waaye di wax it ay qualité am yéenu ci xam ca dëkk ak moom ngir jëmmi Serigne Touba ji ak Cheikh Ibra doomu aadama ju mën a doon ak noo mën a bindoo ak koo mën a doon rek sunu borom def na ci bu fekkee ne da ngay seede nga seede jëm joo xam ne li muy dund ak yow ngeen bokk ko di ko dund ngir jëmmi Serigne Touba ji te Serigne Mor son borom defal na ko li gën a baax ci Serigne mooy ab yar ak i teggin ndax ku yarut mënoo yare ku amul teggin mënoo samp ku ami teggin ku amul xam-xam mënoo yar ku bari xam-xam te li may wax toujours rek li nga xam ne Serigne Touba da koy digle saa yu ñu xëyee ci leen ko seen waaye li muy tere mësuñu ko cee gis noo dëkk nag moo am ak noppi
amuk yaatu sedd guy te diis gann ci biir ñu koy sant nag cant goo xam ne di santit ku sant Siise ndax nit buy bokkam teewee ay dëkkandoom teew ay dëkkandoom war nañoo wax ci jëmmam loo xam ne ay bokkam xam nañ ko waaye nag mën naa woon it nag jombut ay dëkkandoom ak i taalibeem lu woon a libu ay bokkam ngir tono bi ko sun borom may sëriñ Saliou ma yar doy nay wax léegi ku tedd kii di sëriñ Xaadim Touré da koy wax ma ne la ngeen a bokk lu ngeen mënta séddoo tam mag la ci te yoon wi ku la ci mag ku nekk jox ko cër du tee séddu sëb cër Touré yal na yàlla guddal saw fan wér say cër ci taxawaay bi nga taxawu sëriñ Mor ànd bi nga ànd ak moom ni ngeen bokk sëriñ Touba mu defar seeni maam nga jox ko cër bi moom day tax a dem nag nuy santaat yàlla bu baax di gërëm tey sant tey ñaanal bokk yi fi ñëw yëpp di ñaanal taalibe yi nga xam ne dañoo takk der wëlbati ko wut xam-xam ci kër gi di ñaan suñu borom guddal seen fan wéral seen cër Serif Assane ñu ngi lay sant bu baax a baax di sant mboolem mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi te leen xamal ne sëriñ bi de mi ngi nii matub sëriñ nag mooy sëriñ bi jox la garaat nga di ko jaay dongo yi te bañ leen koo dimbalee yow nag jaayoo li la sëriñ Saliou jox da nga koy dimbalee boo ko doon jaay sa bopp ngay wone waaye mosoo wone sa bopp waaye lu dul nag sëriñ Saliou ne waxoo ko jaam ñi lu dul nanu def ni liggéeyal sëriñ Touba waxoo ko jaam ñi kon li nga doon ci sa maam doon ko ci sa maam sëriñ Mor Cissé ñoo ngi majjal yàlla mu defal la ci lu kawe njort temps bee xat nag ñu di ko tëj li duuf ci nawet dañ ne xaj ci li may sànde pa ci mbana gi waaye xat gee tax ñuy waxee nii noo ngi siyaar ak jéggalu asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu. waaw kay jërëjëf Baye Mass Faye kon ñu wax ne rek sëriñ Mor ne mi ngi sant bu baax mboolem jar baatam yi ci seen taxawaay soxna Khady Ndiaye soxna Ndeye Marème Sarr ak soxna Soda Ndiaye ñoom ñëpp mi ngi leen di sant di leen gërëm Baye Moustapha Ka Touba Yanka yabal na fi doomam sëriñ Moustapha sëñ Khadim Ka waa Xelcom TV yéen ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm di sant waa gendarmerie ak waa presse bi ñëpp kon bu ko defee rek bu ñu dogo ba nopp lu des ci kàddu yi sëñ Cheikh xam naa waxtu wee jot waaw waaye incha allah bu ñu dogo ba noppi xéewal yaa ngi ñëw reer yi na ko ñëpp xaar muy bernde yi nga xam ne Serigne Mor def na ko ngir laylatul xadar gi kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu Modou Mbaye Ndiaye ngeen ànd سما نحو السماء مترنما لا